xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221G kii di Cheikh Bara Ndiaye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal am na akub jàppante bu jaaraat ci diggante moom ak kii di Cheikh Omar Diagne di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Cheikh Omar Diagne dafa daal di génn daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee woon biir assemblée nationale daal dina fay wax que ne moom moo joxoon ordre takk der yi te li ni mel moom moo sabab kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy principal responsable deewu kii di Abdoulaye Ba. si li ni mel nag kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lan la procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye di daal di xaar ngir daal di oolu kii di Cheikh Omar Diagne daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee du leen lu solidarité gouvernementale ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Maître Bamba Cissé kàddu yi nga xam ne moom la waxoon te moom moo waxoon que ne dafa daal di jox ordre takk der yi ne li ni mel le premier ministre bi nga xam ne moom mooy njiital daal di waxaat ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ci régime bu bees bi dañ fay amal liñ dippee solidarité gouvernementale. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne deewu kii di Abdoulaye Ba am na akub autopsie buñ ci daal di fësal am tam ay vidéo yuñ ci daal di génnee am discours procureur de la république te ne lépp day daal di firndeel que ne kii di Abdoulaye Ba nu mu def ba daal di génn àdduna akub accident la dafa daal di bàyyeekoo ci akub étage daal di daanu ci suuf. donc ne duñ daal di am élément de preuve yooyu yëpp am ku daal di taxaw ci digg penc mi daal di jiñ premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne moom moo daal di rey kii di Abdoulaye Ba ba noppi procureur Ibrahima Ndoye daal di ko fiy bàyyi ne lu war procureur de Ibrahima Ndoye moom mooy mu daal di convoqué kii di Cheikh Omar Diagne ngir mu ñëw daal di layoo jëmale ko ci kàddu yu garaaw yooyee mu daal di yëkkati jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.